damay bañ mag ñi dem na wayu dugaleen bala maa dellu ci sama waxtaan waxuma may
Kau ini
waaye itam ni xayru xalqulaay ànd ak njaboot geeg yonent yëpp ñu feeñ fii ci Sénégal ci dogalu Yàlla yonent bi alayhi salaam wax na ni wal mahdiyu min waladi ismuhu ismi wa kunyatuhu kunyati wa huwa ashbahu bi wala wa huwa ashbahu nnas bi xalqan wa xuluqan takunu lahu ghaybatun wa hayratun fi l-umam hatta tadilla al-khalqu an adyanihim fa inda dhalika yukhbiruka ash-shihab ath-thaqib fayamla'u al-arda qistan wa 'adlan kama mli'at jawran wa zulman téere bi muy génne mu ko ak mooy al-mahdiyul maw'udul muntazar 'inda ulama'i ahli sunna wal imamiyya mooy livre bi nga xam ne ku ko bind dafa dajale ci Chine yi ak ahlu sunna fa seen xalaat dajee mu boole ko fi la wax bi génne nee na maa ngi daal sama doom lay jóge kii antivirus yéen kii dafa am lu leen seeti bi waaye moom xamoon na ne moom muy xamul nga tax loolu ngay xamal mu ne ismu turu maa ji mooy sama tur santam ak dàkkantalam mooy sama sant mooy sama dàkkantal ki gën a nuru bindee fi man ci jikko ak melo moom la kon kay moom mais mu ngi sécurité wax bi ci min wala nii daal di ne takkuwul lu ko rey dina am ak sax faatu gi mooy laaxu boobu am na ñeneen ñu koy wax feneen ma koy doon moom benn teewul wala benn wax ko sax mais sunu bos du boobu gannaaw wax naa ko tey bàyyi laay bi mu jógee Medina fii la jubal yaa naa yowoon mag yanu leer yaa fi ñu ruux ba ngay tëppeelu Ngor la wax jaatul feneen bàyyi laay na bu mu déggee Medina daal na fa war mawlu du yoo fi jaarul feneen xëy na xam ko laay jóge na Medina jaar mag def fa xawaafam ànd ak ñu leen ci yëpp ñu def seen xawaaf ñaan daal di décoré ànd ak cortège malaaka ak bu diine cortège bi ko dalee fii Ngor gi téere bi ne la watakuunu lahu haybatun dina nëbb wax hayratun akub jaaxle maanaam dina la teg ba mu génnee àdduna kenn xamul fu mu ne nit ñi nekk yow jaxasoo fu mu ne kañ lay ñëw hatta tadilla al-khalqu an adyanihim ñu dem nag ba soppi diine jëpp bu ñu demee ba diine ja soppi ko diine ja soppi fa inda daalika yuxbiru wala ci jamono boobu nag yuxbiru lay génn di ñëw kashihaabi ath-thaaqib loolu ngay jàng ko sama waxtaan bi ñëw ba na mel di ñëw nee na xëy na xam-xam lay bàyyi lay ñu feeñ gaawaay gi noonu lay bett àdduna fa yamla'u al-arda qistan wa 'adlan kamaa mli'at jawran wa zulman nga demaat ci benn téere boobu mu ne la al-mahdiyu min waladi ci sama doom moo koy ñëw Asan wala Useynu waaye turam sama tur la cantam dàkkantalam sama dàkkantal la
defe naa nee na am naa làqu ci fu tëdd lu am lu ëpp ñu ngi am du ma ca dellu làqu boobu ak xayra ba jaaxle ko ba nit ñi yàq diine soppi ko mu ne jamono boobu nag lay feeñ mel ni biddew bi ñëw baat bi ma soxla woon mooy yahdi bi zaxiratil anbiyaa yi parce que baat bi doo bari loo koy dégg ñu koy wax mu ne buy ñëw dina andi waale te sekkare yooyu lañ koy dencoon lañu dencoon te seen loolu rotolaan di bañ ko gis mu ne yahdi bi zaxiratil anbiyaa yi ba muy yonent yi lañu denc ku ko mën a gàddu andiwaat ci àdduna gàncax daal di nag bu ñëwee nag bu andi loola fa yow la ko àll xisam kamaa mu leen jawwal wa zulma bokkal ni moo ma dem moo ma tey li may tiim nii nga xam ne incha allah bëgg naa mu doon ay jàng ci noonu doon it jàng ñaan ci ki ñu pare ne ko ci muy Souleymane waaw Souleymane ban Souleymane la ñuy wax soxna Jënd ndax Souleymane bu Ngor la wala bu Yoff wala bu Cambérène wala bu Malika wala bu Bargny wala bu Ndar ban la ci Souleymane ñëpp bu ñëpp la defe naa boobu man ak ñoom ay tur tànk yi ndaw lool sawar lool di déglu leen lan la sëñ Ablaye wax lu sëñ Ablaye wax rek ñu koy def loolu buñ paree ñay liggéey ñay jàngi ba ñu bëri defe ne sax boobu ñun amuñu métti ndax jëfe baaxul Baye Ablaye Thiaw ndax la ñu leer boobu mooy man Souleymane ak ña ma àndal Serigne Ablaye ma suñoo def loo yëpp ñu bëri xalaat ci loolu tabax loo ñu kër bàyyi loo ñu tool woo utaloo ñu ay nit maanaam sëñ Ablaye daal ma suñoo yóbbu ñu tulu xamul ñu daan wax xalifa bi nee te nag gars yi ku xam xalifa bi xam ne moom moo fi toogal bàyyi lay ku xam bàyyi lay xam ne moo fi toogal borom Baye Ablaye Thiaw mo suñoo def loo yëpp def naa yéen ñi ko man mi ba boole yéen ma su ma leen def loo sama yëf maa ngi wax ku bokk groupe baax si def li may wax du dëgg ñëwal nga may li dama waxoon dëgg boobu la ma wax masulaw waaye nag teel nañoo yeew ndax teel nañoo jàng nag teel a for wërsëg Serigne Ablaye yar ko ba taluñu wërsëg ak xam-xam ba xam nga suñu yite Serigne Ablaye daal bu dëgg li jógee jaay moom lu mu wax bala ñu toog def loolu dafa naa jibindooyee nga gaay jibindooyee gaay yi ko soxla yàlla ku ko liggéeyee du fay Souleymane foo ñu mës a dégg ñu fanaan bu ñu tàntee ba pare moom du tëdd du bokk te ñay nelaw day wër tànt bi di sikar ba asamaan set tànt bi lay jox la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah lii lay jàppoo ba asamaan set léeg-léeg nga dégg ko fii dégg nga Souleymane Sall muy jooy bu jooyee ba doy daal di dugaat ko ci defe naa bi suma jarlaat maama gi ñëwee wax ko ànd ak daayira ko bépp ne ma waxtaan nañ ci
dawal sax ah Souleymane ñëw na man xëy na maa gars yi jël na oto yi sang bi maa ngi ngay dégg Souleymane ñëw sama ginnaaw jàmbale yi moom si di laajte ñu ne ko bàyyi dina xale yi dem nañu mu ne Ahmad Diallo moo doon gàncax jàmbalaay bu njëkk di mag ci ma ko waaree mbaax yi dégg nga quoi ndénkaane ji bii muy filaawo yi ñëw gis ah Souleymane tam bi tamit si daw di daw ba fekk ñu koy dégg Souleymane bi ñu ne suñu tooy ah man nga saa yi nii la xam nga dama ngaa rus rek naka jéeg ak lu mu mën ma ko woon man nga saa waay nii la nag mu dama mën daal damaa dox rek ku la dox man nga waaw man ngaa dox mu dama ku la dox rek ku la dox rek ba yàgg nekk maa ngi nelaw téegu man ngaa sori mu ne ku la dox ba yàgg rek ku ne ci géej gi tumb tumb ba su ne nga xam nga ne gel bu ngay nelaw ba daal di géej li nga def sama dama xaalis waaye ngeen xam ni jaar nañ ci xaw ma fu kaa ne waaye xaw ma sedd na xaw ma fu mu ne waaye xaw ma sedd na xaw ma fu ñàmm ne waaye xaw ma sedd na xaw ma fu bàyyi paati bu mag xaw ma fu sëy naa buñ teg ku gis bay si di daw tey billahi gis bay si di daw gis bàyyi nga taw toogal sëñ Ablaye da nga xam ne mbégte am na ci xarala yooyu ba leen yaakaar ba bàyyi si toog naan dem leen dem takkal naa leen tey téere boo xam ne doo ngeen sax ba suufi nga yàlla fa gars yi lan moo tax ñu war a yëngu war a liggéey bu leen toog de wala maa kaana imaamul muntazar kabira sëñ Matar nee na ba limaamu demee ba dëgg booba la mablaxa rijaal muy jot toll fu góor ña daan toll ci doole xel mu ne kaana yadhabu ma'a naas daan ànd ak nit ñi fu mbooloo mi dem ko dem fa wa yusaafiru ma'ahum bu ñu daan tukki day ànd ak ñoom tukki mais nee na nag waaye raw nga ñuy gis mbir mi ci limaam ko alanda yi ay kawteef ay xarbaax ci nag mu ne ci doole ñu bàyyi ak courage fii boo xam ni da leen a jaaxal may laaj ndax ñun tey ñu la jeunesse ndax ko am leader bu mel nii war ngaa ragal war nga bàyyi lay nekkoon sëñ Matade kéemaan la woon ci doole force ak courage wa kaana anshaqa min anfaanihi ko doon nit di bokk ak moom jamono bàyyi lay la gën a sawar wa ashjaa minkum moo la gën a dëgëru fiti fii na ci nee na bala nga xam ne ku kalmaa dëgëru fit mun a jàppal bàyyi ni kenn ku fa doyal ku bàyyi lay àndal ci kanamam côté la nekk bu daaw dañ ciy waxtaan waaye mosul génn réew mi ci biir réew mi bi ci réew ba nit doyal li ku mu àndal te fay ko xam ngeen lu tax mu tere mag ñi ne leen dañu bu ñu jullee ci yow àjjuma Dakar xeex booba léegi si boobu xam ne ni ñoo jaay bi ñu jaayee waxtu bi léewu fekk leen fa mag ñi booba dañuy écoulé marchandise bu ñor ñu dem benn jumaa di julli ñu génne leen jumaa ji bàyyi yàq julli bi tas jàkke bi pour bay bi jàppal bàyyi te leneen bàyyi lay joxe ay siru ne leen bu àjjuma jotee def leen te sama leen demee moo tax konkal bi nangootul gaa yi di dem benn juma ndax boobu xam na ni ñu ko leen di xool gaa yi leen xas tam baax yi foo leen xas ñu dugal bàyyi lay dafa sax bàyyi lay dafa amul fit mais gars yi
est-ce que yàcc war nañ ko waaye tontu leen ko waaye mais sa di tontu déedéet tontu leen ko def du mooy xëy ko bu njëkk ba muy weer dafa gën a àdduna ñu dencal ko yan bi mu doon nit ku ñu waajal mu doon yonent mu dem ak setam ba soo def leneen lu wuute lu yonent day def ba mu am ñeent fukki at ñu dox ko cër mu woote ba dégg xel dellu si bi muy dellu si bi muy judduwaat loolu lay différence cër boobu demee woon la judduwaat maanaam liir ba nga gisoon mu toog moom xeeru xam ko laay la fi aw ci kamaa liggéey ba muy raam mooma ba muy dox mooma ba ñu koy jàpp mooma ba muy mat mooma lu jiitu mu ànd ak gaay di jëndi mooma ba muy bay mooma ba muy commencé di mooma ba muy jëkkee sa maal mooma xam nga loolu ngay wax ba ko Ablaye Diallo yi gis leeru xat mu bu woowee la gis ca boolu Ndar ba gis nga ay yoon di xool ba yàgg mu xam ne gaal gi la ba mu demee ba sonn bés bay lay jëm gaal di doog rek jubal ci moom naka diw mu ne ko laaj Ablaye Diallo mu ne ko ko la xamul sama tur mu ne ko yow karawoon sama leer karawoon sama leer moo bokk nekk man may démb may tey amaguma droit de feeñal démb waaye fu ma ko feeñee waxtu boo ko déggee wala kenn dégg ci ñëw oh mais moom xoolal xam nga laa ko wax la garab bay rëy dafa suufe wakkaane nekkoon na yàq ko xul moo daan toggal ni mu àndal ñuy lekk wa yu'ayyinuhum ala kulli amrin lu waaye ne bëgg ku la dimbali bu fa fekkee li ma ko moo lay dimbali moo lay jàppale waaye mu fi salawaat mosul topp ñu koy dundee julli yi fu mu toll fu mu mës a ne mbooloo mu ne moo xam toll wala géej wala ñu tukki bu jotee ñu def bismillah mu ne wa kullu ma amaruhu bi lu mu leen mës a digal duñ ci gis lu dul lu baax waaye ñu ne nag mës a feebar wala sang fa wala affaire nga wér wax ni na ngeen xam ne taxul borom kenn nit mënul boppam dara maanaam mu ngi demandé ñu doon des effets sociaux ak nafsu la taxdum ala nafsi ak nafsu wala boobu ak nafsu la taxdum ala nafsihi shay'an wala li nafsihi shay'an bakkan mënul boppam dara maanaam kenn mënul matal sa bopp sa aaju bopp boo dee milliardaire ëpp xaalis ci koñ bi marché bi dafa gën a ndaw ñu koy jaay boo ko soxlaa da koy jënd defaroo maanaam foo fi gis soxla nit ñi bàyyi naa ne bakkan nit mënul boppam dara waaw naa xawul la ko yàlla jox nag koo xam ne day topp ay mbiram naa defal lii baax na bàyyi lii baaxul mu ne kooku ne war naa sant yàlla te gërëm ka kay defal loolu waaye baaxul moo ko xobu màgg nga ñëw ci xobu màgg bi mën a wéy ba àll ci ba màgg xanaa moom la si la naan defe wéy ba àll ci ba devoir la ci mag ñu toppatoo ñu ndaw ñi ba pare xamal leen luy jëf ju baax noonu lañ ko war a xamal jigéen ñi xamal ki nga di ilif waaye nag teg ca la te ñu téye ndaw te ñu téye rab ya xar yaa bëy yaa ganaar yi lañu moom ci àq ñoom xar yaa bëy yi ñu dox leen ko ba pare téye leen ba duñu yàqal kenn kon gars yi bàyyi laay Muhammad bu ma dee
andil la ëllëg du baax sallallahu alayhi wa sallam andil la ko fii it ñu ne incha allah xéewal boobu sa dégg ci àdduna muy biir rek bi fii la jëm fii la jëm du ne demaatul feneen mu mel ni kon alxaatima bi li war laayeen bu ne war jullit bu ne mooy nañu sax te ca yëpp ne te nekkale ci nekkalante ci te roy Seydina Limaamu alayhi salaam roy maam Seydi borom kilifteef bu rëy Seydina ma doon te nangoo nga toppee fi li ihsaani ilal xalq nga rafetal jëpp jëpp te ñu am fay rek itam li ñu baax ni dañ koy wane pas ci ay wax waaye nañuy jëf ba ku ñu gis xam ne lu baax la ñu yoon nañu mooy suñu réew mi ndax réew mu xayrul xalqi kat xayrul awliyaa yi dafi kenn du ko fay moo tax ba may tëj ma ne amalu liggéey leen anti jiwu produire leen waaye axlusu sellal leen lillahi al amal fi kulli shay'in sellal leen seen i mbir ngir yàlla fi ngay mën a def waa faxoon ak raay taifa gis nga suñu raay yi na jëm ca kaw na jëm ca kaw na jëm ca kaw di ñaan ni ma ko waxee léegi sunu xarit ba sunu soppe ba sunu conseiller ba jëwale ni Serigne Ablaye Dia muy El Hadj Maguette Ndiaye laay maa ngi koy wax maam Guèye man mii xew yi mu def fekkoon bu fekkoon Maguette Ndiaye day ñëw fekk ñu ñëw ñu toog ba tey dara benn liggéey commencé wu ñu bor waaye daa ñu ñëw ba toog day ñëw dal ci kaw gaa yi ñu ñëw ñu nee ñoom génnee laay bisimilah déjà bu sëñ Ablaye ñëwee dindi tuur génne ayca la ko gaaw gis ngeen gerte naa bërëb xam-xamam dooleem ni mu fexe ba lu fa doon aw xuur doo ko fa gis tey ba tey ku gis bërëb ba xam yaa ngi xelu Maguette Ndiaye taxawaayam ak problème loolu laay fàttali ko góor gi jabeel ñeneen ba ci nag doyen ñii toog ak waxanaa bu xonk bi ak weeram bi rafet yi Ousmane jërëjëf ci taxaw bi xale jërëjëf ci taxaw bi xale jërëjëf ci taxaw bi xale yi foofu laay yem li may wax yàlla merci waaye mag bi moo ko defee si am na boo xam ne daf ko dëgg ba ñëw bàyyi sa bàyyi bas prof sama gars yi maa ngi seet ñëpp di ñaan yàlla yal na yàlla def xéewal may waxaat lu sëñ Ablaye wax fii mooy seetlu bi xool leen sax yi mu nga taxaw naan fii mooy seetlu bi Ngor fii mooy buum bi fii mooy senkere bi fii mooy ndey fii mooy baay te kat mooy julli ngay ko taxaw de di ñaan Ngor bi xalaat yow daal yàlla gën a taxaw Papa Ndiaye sama doom bàyyi bu ko tudd bu daaw xalaat yi joxoon yàlla jàppale ma bëggee kontaan naa parce que suñu lay def di ñaan nii sa mag bi toogee woon xam ngeen ne yokku yàlla gën a yëri mag yàlla gën a am xaalis njaboot bi yàlla nañu gën a am yii waaye sama ko di bopp kenn de bàyyi bay jërëjëf kenn de jërëjëf
xam ngeen tur bu ne boobu tey rek ñu am 50 000 waaw mag la ngay def ba nga def waaw maa la ko wax nuy nag ñaanal sunu wax bokk muy Seydina waaw loolu moo loo fa def baax na doy loo koy yow xam nga ko waxoon suñuy bàyyi na ngeen leen gën a foog ngeen leen téye la sa papa doon wax koo ci ku may jóge siyaare leen te ngeen tàmm bu ngeen di siyaare si yóbbu leen leen ci ngeen doon leen fi joxe doy ni dara dégg bu ko defee bàyyi nañu alaaji Papa Ndoye bële maa ngi jaar ci moom la ma waxoon di ziar waykat yëpp di ñaan waykat yëpp Papa Ndoye jërëjëf sëñ Abdoulaye boo ma boole maama sa baay Baye Abdoulaye Kaaw Lo laay moom ca Sall keroog laa koy jàppale sa papa téye ko boole ñu teg la koy ci kaw am lu nga wax am lu ma wax Papa Ndoye te defe naa ko xam nga ma lay xam ne nag ana lay wax ana lay daal njabootu Baye am lay nag ba ci rek suñu bàyyi sax may ñaan yàlla yokk seen teraanga bu baax a baax léegi rek laa bëgg a baax dama koy wax moom nii nekk ak kuy sa bàyyi moomu kër yombal day la mën a sa gasu kuy sa baax moomu kër mën a jàpp doy na sas dégg nga li Papa Ndoye wax léegi moo tax teg loolu rek a war a def lu sëñ Ablaye Cheikh Kola Oustaz bu kër boo góorgóorloo am ko ci gars yi lu am ndax mag ñi nag ba ñuy xàllal ko ñun la woon ko ñu bàyyi su ko di ko dara yéen a moom seenu tànk yéen a moom bu ngeen ñëwatee yëngu leen jël li ngeen moom ñu ne mag bu ngeen toogee damay seetaan li ma yor dama sax doy xam ngeen ma kat yëngu leen maa ngi yéen a doon woyee doo di si karaloo bay taw ngeen di way yéen a moom li ngeen yëngu leen waaye sama orchestre bu ndaw bii merci muy xale yu ndaw yi am na temps boo xam ne nga soog a mu ngi taal di jaay xam nga day jaay gars yi dañ ma woon sa waay moom saal bi ma ne leen lu ma def ñu ne ma nee na ba lay way marchandise bi mu andi daay ci jënd ba mu jeex ma ne leen boobu rek santage mais bu ñëwee mu ne ci sotti dina ma jox 1000 euros jox na ma 2000 euros rek nekk ci moom gis nga durant defe naa ñii ñett ñii macha allah defe naa ko di nii di jiw tey nii daal ren jii tukki na tukki bu yàgg waaye xale yii def naa xaw ma yéen jàng ma ñëw waa naan ndax man xanaa xuj dafa ñëw wala may laajte ba yàgg man bu ma xoolee dama gis ku xees ma ne waaw bu ko jëlee booba Yacine Ndiaye nga teg si Yacine boobu lu may gën waaye ak ñeneen ak xale yi tàmbali yu jigéen xale yi yow xale yi bari xale yi tënkee xale yi fépp xale yi góoroon day gën a am xale yi bëgg a teg ñaan yooyu bëgg a foog. yóbbante nan ma nag ci yow. waaw. muy sikkarkat yu jigéen ñi. waaw ak sikkarkat yu góor yi. waaw ak animateurs yi waykat yi. nee naan waxal Baye Ndjine nañu invité kër gu mag ñëw añ si ay xaar. ay xaar. barka Baye lay man nag. xoolal. xool na léegi nag ci dëkk. lii bañ ma yàq. xool na léegi nag ci dëkk. ngeen ñëw bu ngeen bëggee ma lay leen gëlee. parce que sëñ yow yaa ngi leen di ko nee leen Paa dama ginnaaw doon. nee leen Paa dama ginnaaw doon. bu ko defee. Ndjine Diangue
yónnee ngeen may defal 7 minutes 100 micros gaz bu 7 minutes bi jotee rek joxe ñaan ñu ñaan te waa jëm sàngal ko ci barke Sëñ Abdoulaye bismillah